salaamaaleykum waa SM Info International nuyu naa leen baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay baax a baax di leen balaax di leen balaax di leen ñaan jàmm di ko sàkk si yoon di nuyu waa kër gi yëpp di nuyu surtout sëñ Daouda Modou Tine Cheikh Ndiaye Cheikh Boy sëñ Maguette Ndiaye sëñ Maguette Talibé sëñ Saliou sëñ Babacar Lo Argentine ñoo leen nuyu bu baax a baax di nuyu Cissé Gaz di nuyu sëñ Madické Darame di nuyu mbokk yëpp di leen ziar waaw di leen jaajëfal bu baax a baax Mauritanie ñoo ngi rafetlu information yi ni muy wàcce ñoo ngi lay rafetlu ñoo koy rafetlu bu baax a baax di nuyu sëñ bu mag bi sëñ Cheikh Mbacke ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax borom kër gi sëñ Cheikh Mbacke ñoo ngi koy ziar bu wér a wér ginnaaw bi ma leen nuyu waatee bu baax a baax donc fi ñuy commencé information yi mooy neen force armée yu ukrainien yi li nu contrôlé si ville bi ñu naan Korokhov matul 20% maanaam daal 80% yi waa Russie actuellement nii ñoom ñoo ko nangu ba tax na nee na libération ville bu Korokhov troupe Russie actuellement nii dañu li leen ka may mooy li tax ñu nangu loolu yëpp mooy que ni seen acharnement maanaam dañ teg armée ukrainien bi lu metti te aussi tamit neenu ville boobu dafa nekk ville boo xamante ni ville bu am important la pour waa Ukraine loolu moo tax actuellement nii waa Ukraine doon def le tout pour bañ ko perte mais daal neenu si perte gi lañ jëm ndaxte li nu si yore actuellement ni matul 20% si ville boobu ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International mooy que ni Ramdan Kadyrov dafa leeral faux information yi nga xamante ni mi génn fan yi ñu naan Russie dafa arrêté di jox blé waa Syrie Ramdan Kadyrov na ne loolu ay faux information yi loolu amul nee na fédération Russie blé bi nga xamante ni mi ngi ko doon jox waa Syrie dina continuer di leen ko jox nee na dinañ xool daal nu mu mën a nekk dinañ def le tout maanaam pour waa Syrie jot même bu fekkee dañ koy jaarale ci ay intermédiaire tamit dinañ ko jaarale daal pour waa Syrie jot si aussi tamit moom Ramdan Kadyrov nee na mi ngi woo waa Syrie ñu bañ a déglu rumeur yi nga xamante ni seen noon yi ñoom ñoo koy def pour séparer leen ñoom fédération bu Russie ak Syrie ndax nee na loolu yëpp ay stratégie yoo xamante ne stratégie la yoo xamante ni ñoom seen noon yi ñoom ñoo koy teg pour gën leen séparer ak peuple bu Syrie maanaam li mu xamle mooy que ni peuple bu Syrie ñoom seeni frère lan ba tax na blé boobu nga xamante ni ñoo ngi leen ko doon jox ba léegi dinañ continuer di leen ko jox ba tey si suba information yi ma jotoon a jàlle la rek bokkoon na si ki nga ñëpp maanaam journal bi sax bi mu kiiwee dafa ni loo xam lii nekk na loo xamante ni lu reetaan lu la këni ki ñu doon dimbali moom dafa jóg pour dimbali Syrie muy Vladimir Zelensky maanaam daal dafa bëggoon remplacer Russie si jox goo nga xamante ñoo ngi leen ko doon jox blé mais Ramdan Kadyrov moom dafa ñëw weddi information yi ni information yi dara wéru si waaw gars yi daal li ñuy def na ñëpp dañ koy def pour séparer leen ñoom ak peuple bu Syrie neen loolu ba léegi dina continuer ba tey bokk na si information yi moom Mohamed Abou Djoulani benn journal libanais bii ñu naan ko Al Akhbar nee na Hayatu Tahriru Sham ñoom
dañu ordonné ñu fonction yi nga xamante ni armée Palestine ñoo ngi ko doon def biir Syrie nanu déposer seen armée yi te ñu tëj camp boobu nga xamante ni ñoo ngi si doon entraîné. aussi tamit nee na formation militaire yooyu nga xam ne doon nañ ko def foofu yooyu yëpp nañ ko arrêté moom Jolani nouveau homme fort bu Syrie moo joxe ordre bo moo joxe ndigal loolu. journalu axbaarul alam moom moo bi nekk Syrie journal bi Syrie la nekk du moins Liban la nekk moom moo xamle loolu. ba tey bokk na ci information yi ci groupe SCM Info International mooy que ni Peter Szijjártó moom mi yor wàllu ministère bi yor wàllu affaires étrangères bu Hongrie dafa ne actuellement ni gis nañu moyen boo xamante ni dinañ ko mën a fay gaz Russie bi nee na malgré que sanction yaa xamante ni États-Unis teg na ko ci Gazprom Bank waaw ndaxte nit ki boo ko mënul fay du la mën a jaay les gars yi ñoom li nu comme Hongrie mënaluñ ko dara dañu tegoon sanction banque Gazprom Bank bu Russie ndax Gazprom moom benn mooy société bi pétrole bu Russie léegi ñoom dañu amoon seen banque bopp boo xamante ni képp ku nu jaay fa nga leen koy fay léegi États-Unis ak Union européenne teg leen daan sanctionné leen daal ni bu kenn laalante ak ñoom si noonu si la nu sanction bi mu dalee Hongrie amoon na jafe-jafe trop pour kii mais waxoon na ni ñoom dinañ am moyen actuellement nii ba tax na actuellement nii seen ministre bi yor wàllu affaires étrangères moom nee na actuellement nii am nañ beneen moyen boo xamante ni gis nañ ni dinañ si mën a fay gaz Russie bi nee na am nañ beneen moyen malgré que sanction yi nu teg ci kaw Gazprom nee na moyen bi libération gaz Russie bi mais malgré sanction yi mooy gën a yomb moom ministre bi yor wàllu affaires étrangères bu Hongrie moo wax loolu ndaxte ñoom biñ leen tegee daan ñoom dañu woon carrément ñoom duñu mën a bàyyi Gazprom ndaxte li nu soxla si gaz amul keneen ku leen ko mën a jox ku du Russie si la Union européenne mujjoon bàyyee leen ñoom ñuy jënd gaz si Russie mais teewul am na bare na si ñu dooroon sanction Russie teewul boobu ba léegi ñoo ngi jënd gaz Russie bi mais par intermédiaire maanaam am ñoo xamante ni Turquie la ñuy jaar pour am gaz Russie bi c'est-à-dire que daal mooy bañ sapp nangu muus daal. ba tey bokk na ci information yi neenu France yónnee na benn mission diplomatie biir Syrie nee c'est la première fois depuis 12 ans depuis fukki at ak ñaar France yónneewul ay diplomatie biir Syrie nee na actuellement ni France moom jël na relation diplomatie ak waa Syrie ginnaaw bi mu toogee fukki at ak ñaar actuellement ne envoyé na benn mission biir Damas Jean-Noël Barrot moom ministère bi yor wàllu affaires étrangères annoncé ne délégation boobu nee na 4 diplomates français la neen actuellement dañu chargé pour mën a jël contrôle installation pour mën a installé wu maanaam pour préparer installation France pour daal ay wàllu dimbali Syrie ci côté humanitaire ak yeneen loo xamante ni genre lu nu war a dimbalee kii la daal lu nu war a dimbalee Syrie la daal nee na diplomatie looloo tax ñu dem waaw ndaxte ku nekk xam ne France joué na rôle bu rëy ci kii bi mook Israël ñoom ñaar ñoo si gën a feeñ mook Israël Turquie ak ñoom ñett daal ñoo gën a feeñ ndaxte France yóbbu na si ay kii yu bëri ay jihadistu français yu bëri teew nañ ci guerre bi da nga leen di gis ñuy làkk français bi la nañ ay français moo tax na actuellement ni ñoom li tax ñu dem fi yëpp nag xam naa si pàccoo bi rek dañ dem rek pour pàccoo bi ndax ku nekk xam ne actuellement ni moom Syrie
ku nekk mi ngi jël wàllam ginnaaw bi ñu daanelee Bachar al Assad Turquie mi ngi jël wàllam Israël mi ngi jël wàllam mooy loolu ndaxte d'ailleurs sax am na benn groupe bu génn sax ni ñoom actuellement ni génn nañu pour xeex ci biir Syrie wala groupe bi nekk nee na pour aar musulman jullit yi nekk biir Syrie aar tamit suuf si nga xamante ni Israël mi ngi koy nangu ndaxte Syrie moom dafa bëri ay groupe ba tey bokk na si information yi neenu Orban dafa woowoon Zelensky pour demander benn cessez-le-feu si Noël yi mais Zelensky daf ko bañ dafa bañ loolu ba tax na moom ministère bi wàllu affaires étrangères bu Hongrie si la ñëwee dëggal ko le 15 décembre bi si la déclaré loolu ni proposition boobu nga xamante ni kii Orban proposé woon na ko pour organiser benn conversation téléphone entre Zelensky ak Orban ci question boobu Zelensky nanguwu ko nanguwul proposition boobu ndaxte maanaam daal bi ñu woowee porte parole bi wax ko boobu ba léegi maanaam tontuwu leen si question boobu nga xamante ni Orban daf ko bëggoon propose ndaxte ku mel ne ay président yi pour nga jot leen il faut nga jot ki nga xamante ni mooy yor wàllu porte parole ba pare bu ko defee mu informer ka bu fekkee ni arrangé na ko mu am bu fekkee arrangé wu ko nag du ko tontu ba tax na ñoom bi ñu ko waxee porte parole bi Zelensky boobu ba léegi porte parole bi daal tontuwu leen waxu leen dara ñu xam ne kon Zelensky dafa bañ cessez-le-feu bi nga xamante ni Viktor Orban waxoon na ko porte parole bi pour mu mën a waxtaan ak Zelensky si question boobu mais daal comme wuyu leen rek dafa bañ daal. ba tey bokk na si information yi nee na ministère bi russe bi yor wàllu affaires étrangères moom Lavrov dafa déclaré ni évacuation bi nga xamante ni maanaam jël bi ñuy jël personnel russe yi nekkoon biir Syrie actuellement si maanaam personnel russe yi nga xamante ñoo nekkoon biir Damas actuellement nii ñoo ngi leen di jël di leen yóbbu. nee na malgré que nag ambassade Russie bi nekk biir Damas ba léegi mi ngi nekk lu opérationnel maanaam daal mi ngi dox ba léegi mais population Russie yi nekk foofu ak seeni armée actuellement ni ñoo ngi leen di jël yéen yóbbu nee na pour yombal jëli bi nga xam ne ñoo ngi leen fay jëlee nee na benn personnel lañ def personnel mission diplomate entre Corée du Nord ak Russie ak Biélorussie ñoo stationné biir Syrie pour jàppale waa Russie si seen bagage yooyu nga xamante ni nekkoon na biir Corée du Nord nekkoon na biir Syrie te nu war leen fa jëlee mais nag neen seen ambassade ba léegi dina fa des di opérationnel ba tey bokk na si information yi moom Slovaquie bi ñu naan Peter Pellegrini dafa ni Ukraine dafa war a fexe def le tout ba waxtaan jàmm maanaam digganteem ak Russie moo gën muy gën a perte territoire am yi muy perte ba tax na nee na actuellement nii loolu la ñu war a def moo gën ñuy gën di yéexal affaire bi di gën a perte seeni suuf nee na li mu gis sax mooy que ni même européens yi seen bopp ñoom normalement loolu la ñuy xalaat nee na actuellement nii daal probablement li ñu war a def mooy que ni fexe waxtaan jàmmaam moo gën ñuy perte seen territoire yi li ñuy perte chaque jour moom la déclaré moom Peter Pellegrini aussi tamit nee na mi ngi woo ñaari parti yëpp pour ñu mu toog ci table waxtaan nu mu gën a gaawee ñoom nee na moom loolu lay sàkku ci ñaari côté yi
mais Zelensky moom ku nekk xam na ni fi mu mooy que ni daal waxuma la da waaye Crimée sax da koy bëgg a nangu ji nee na Crimée sax du ko bàyyi ak Russie te loolu moom waa OTAN sax xam nañ loolu lu impossible la mënul nekk. Baye Niass maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu Cheikh Silla maa ngi lay nuyu bu baax a baax di leen delloo jaajëfal. ba tey bokk na information yi xam naa ku beek bal bi moom dina lay jaaxal ndax waa Ukraine yi ñoom ñooy xuloo ko waa FIFA ndax waa FIFA dañu teg carte Ukraine la ñu génnee sans Crimée léegi nag loolu nekk loo xamante ni lu metti waa ukrainien yi ba tax ñuy xuloo ko waa FIFA yi léegi maanaam daal waa FIFA dañ jàpp Crimée comme si que si Russie la bokk loolu nag nekk loo xamante ne ni lu leen metti la ñoom waa Ukraine. ba tey bokk na si information yi neenu Algérie dafa woo ambassadeur bu France dafa ko convoqué ni France dafa bëgg a yëngal biir Algérie jaarale ko seen service renseignement yu français yi si noonu si la waa Algérie woo ambassade bu France pour mu expliquer loolu mu wax leen loolu France fa la ko teg ba tax na neenu kii boobu noonu daf ko maanaam complot boobu France doon def biir Algérie dafa mujj déchoué maanaam mujjul antu complot boobu ba tax neenu actuellement ni ñaari pays yi seen diggante si wàllu diplomatie mi ngi gën a dangereux ñaari maanaam mi ngi gën a kii quoi seen diggante mi ngi gën a naqadi si wàllu diplomatie surtout nag depuis mois de juillet bi Emmanuel Macron xamle ni Sahara occidentaux si Maroc la bokk depuis boobu daal diggante ñaari pays yi daal neexatul. ba tey bokk na si information ne Mali inauguré na benn important mine boo xamante minu lithium la si région bi mine bi mi ngi nekk si région bi bu Bougouni fa la mine bi nekk minu lithium boobu nee na actuellement ni Mali nekk na acteur majeur ci dëkk yi nga xamante ni ñoo yor wàllu lithium lithium nag bokk na si ñi koy gën a soxla mooy que ni batterie ak véhicule électrique yi moom lañ koy defaree moo tax na neen mine boobu waa Mali actuellement ni ubbi nañ ba tey bokk na si information nee na Soudan ñoom dañu li ñu bëgg mooy signer ak accord entreprise u Russie pour signer ak ñoom pour mu leen di jaayal seen pétrole bi si industrie commerciale bi ne ba tax na nee noonu ñoom li tax ñu bëgg signer ak ñooñu dañ bëgg ñu remplacer occidentaux yaa nga xamante ñoo fa nekkoon ki xam ne nee na journal bi fi mu ko jëlee nag mooy seen ministère bi yor wàllu énergétique ñu naan que Mohamedine Al Naim Saïd nee na actuellement nii ñoom ak waa Russie am nañ accord pour ñu leen di mën di jaayal seen pétrole boobu Soudan nag ku nekk xam na ni actuellement ni xeex ba fa am Russie dafa am ku muy jàppale occidentaux yi am ku muy jàppale actuellement nag kii Russie di jàppale kooku moom moo jekkoogum guerre bi looloo taxoon jamono yële passé occidentaux yi bëgg ñu arrêté guerre bi nu mu gënee gaawee ba yóbbu woon ko ONU mais Russie moom moo bloqué woon affaire bi ndax moom dafa am droit de veto looloo tax guerre bi di continuer nii boobu ba léegi mais kii Russie di jàppale daal moom moo féete pour gagner daal looloo tax. ba tey bokk na si information yi moom sakk ni maire bu Téhéran dafa wax ni tey actuellement ni ñoom am nañu seen doctrine nucléaire neen ba tax na dinañ am nucléaire si lu yàggul dara ñoom waa Iran ku nekk xam na ni Iran xam nañu que ni le fait que Bachar al-Assad wàcc rek on tient jamais gars yi seen kaw lañ jëm actuellement nii looloo tax ñu accéléré affaire ba maire bu Téhéran nee na du yàgg dara ñoom am na doctrine nucléaire am nañ ko ba tax na du yàgg dara dinañ defar nucléaire. ba tey bokk na si information yi force navale corps gardien de la révolution neen actuellement bu islamique bu Iran ñu naan que amiral Ali Reza
tant Syrie dafa ni ñoom actuellement nii ñoo ngi fier seen bopp ndaxte tey commencé nañ di defar ay bateau équipe ay missile guidage ak actuellement nii ñoom xam nañ bu baax que ni seen noon bii di Israël menace bi mu leen di def ñu gën a jege ba tax na nee na ni ñoom ñoo ngi préparé pour faire face ak bépp menace boo xamante ni Israël mi ngi koy def seen kaw. ba tax na nee na ñoom ñoo ngi préserver seen recherche scientifique yi pour gën a yokk seen capacité ñoom waa Iran ba tax na kon mbokk yi xam naa foofu laa leen di tàggoo di leen wax ne jàmm ak jàmm bu suba ak jàmm incha allah di nuyu mbokk yëpp nag di leen ziar surtout ñu ma toppoon si emi yeeg kii ku si mel ne Cheikh Ndiaye ak sëñ Maguette Tall bi sëñ Saliou ak Cheikh Sylla ak Baye Niass maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar sëñ Daouda maa lay bégee lu bëree bëri à demain incha allah.